asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma ñetti fan ci weeru diggi tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñetti fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar. ñetti fan dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci ajjuma ji rafetul. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan bépp dogal boo àtte ci man mu nekk aw yiw. allahumma inni asaluka an tajala kulla qadain qadaytahu li xayra. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen jubal sàppe gi te ngeen tolloole seeni wagg te ngeen sakk yërale yi te ngeen nooy ci kanamu seen mbokk mi defar sàppe gi te bu leen bàyyil saytaane ay diggante. képp ku jokk sàppe gi sunu boroom dina ko jokk, képp ku dog sàppe sunu boroom dina ko dog. xadis bi al-Bayhaqi moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aqimu sufuufa wa xaadu bayna almanaakibi wa suddul xalala wa liinoo bi aydi ixwaanikum wala tadaru furjaatin lilsheytaani wa man wasala safa wasalahu llah wa man qataa safa qataahu llah. rawaahu albayhaqi. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróom waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom, tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett, gée juróom-ñetti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili, di so juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.